sama gars yi bu weesoo Cheikh Anta Diop est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko dirigeant Afrique yëpp moo gën a comprendre occidentaux yi seen manière de faire. xam nga sa vidéo passé maa ngi expliqué ñenn yi maanaam occidentaux yi jamono ji leen Ousmane Sonko di yàqal parce que ñoom pour ñoom lu ñu yàqulee Sénégal rek Ousmane Sonko moo leen ko xañ te effectivement Ousmane Sonko lu mu wax moom daf seen dëkkam la gëm. est-ce que xam ngeen ne France bu la mënta éliminer comme nu defoon Kadhafi accusé la dans ay terroristes ay dictateurs bu la ko mënta éliminer mënuñoo sa dëkk jaxase la jaaree ko via les médias et autres comme par exemple li Ousmane Sonko am ci jeunesse am ñëpp gëm ko bëgg ko ne moom rek walla ku li alin moom. France xam ne fii day échec te yàkkamti na ndaxte nag situation géopolitique mondiale bi instant bi dafa laaj dëkk yu ne génn ci ndax France instant bi dafa nekk en chute libre dafa soxla vite fait bien fait lu mu dundee comme ni ko États-Unis soxlaa pétrole dem di teg pression ci Iran di teg ci pression ak Venezuela. loolu c'est de la géopolitique nag il faut gëstu tuuti pour mën a comprendre lan moo waral ajustement yooyu ci kaw ñooñu noonu États-Unis di ko defee ci yenn dëkk yi nga xam ne réserve pétrole mu ngi waaj a jeex te ku ne xam ne ne bu waxuma la waaj a jeex bi rek mais États-Unis chaque jour dina manque lu toll ci 12 millions de barils de pétrole alors que 20 millions de barils de pétrole la soxla te ci année bi day manqué lu mat ay plus de 2000 et quelques millions de barils de pétrole c'est quelque chose c'est énorme noonu la France soxla Afrique soxla ci ay maanaam soxla ci ay ressources lu ñuy wax terres rares pour mën a exister te terres rares yooyu noonu yàlla dafa dogal Sénégal am ci lu bari ñoom gis nañ ni Ousmane Sonko moo leen koy xañ ndax ci jamonoy Macky Sall seen entreprise yu daanu woon yépp bi ñuy commencé nekk en chute libre Macky Sall dafa ñëw commencé woon ko yëkkati léegi nag comme que ñoom mënuñoo accuser Sonko de terroriste de dictateur mën na ko assurer lépp dañ lay invité pas officiellement de man dañ koy jaarale ci ay organisation affaire pour invité la foofu lañ lay defee si yëfi saay-saay man bettu bu Ousmane Sonko def leen foofu boobu man bettu ba de au nom de Dieu yàlla xam ne man bettu ba parce que il faut nga nekk patron dëggantaan xam ne relation internationale dëggantaan pour mën a comprendre posture Sonko par rapport aux occidentaux. Diomaye mën na dem sans problème mais gis nga Sonko demam beneen affaire la ay dem ci ñoom nii beneen affaire la Sonko day xool bu baax yan partenaires yi am ak fa muy dem ak nu muy ñëwee ak ñu muy seqal da koy xoolaat bu baax parce que dama ne la Sonko fii laa la ko waxoon sama vidéo passé idée boobu mu andi Afrique musul am patriotisme pur et dur ñëpp commencé koo dund di yàqal tubaab yi énormément di amaat yeneen partenaires yu weesu ñoom di dem ci Asie bi ba ñu leen di yàqal des choses yi nga xam te ni mënoo comprendre sax nu mu toll ndax quand on parle de terres rares c'est en Afrique plus particulièrement Afrique de l'Ouest te Afrique de l'Ouest dafa tourner vers d'autres partenaires stratégiques yu weesu les Européens lu weesu aussi les Occidentaux raison pour laquelle instant bi wallahi Sonko da leen a déranger tellement mun leen a natt sax ñoom buñ sañoon Sonko dee les dirigeants européens buñ sañoon